يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ين بك جلتي نخمني دنين دي بايخل أبدي سيطان télévision bi nga xamantene modi Senim Kom TV tabarakallah ci émission bi nga xamantene mom lañuy faral di jokko ak yeen ci besu talata bu nek wala al khamis bu nek. Émission bi tuddu al bayyinat min al huda. Ngeen di ci andak sen mbokk julit, sen mbokk talibi Abdul Aziz Ndong ci tuawon tabarakallah. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Serigne Abdul Aziz Wane, di ko nuyu bu baax a baax ci tabarakallahu taxawaay yi ak yi muy def yëpp ba tabarakallahu ba ngeen man di jàkkaarlu ak ñun ak di ñu bàyyi xel. Di leen jéggalu tamit tabarakallahu, di leen jéggalu bu baax a baax a baax tabarakallahu, di ñaan yàlla jéggal ñu, yàlla suturaal ñu, jàppale ñu ci liggéey bi nga xam ni moom lañu ànd ak yéen ba yàlla rek tax. Xam ngeen ne mbokk yi suñu émission yi ñu génn, ñu ngi àndoon ak yéen ci siira sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moo di dundam ci tàmbali lislaam bi, maanaam lislaam fi mu toll woon ci tàmbali bi, coono yi nga xam ni sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam mu ngi ko doon daj ba yàlla def ko lim ko def muy yonent. Gannaaw bu mu nekkee yonent tamit coono yi nga xam ni moom ci boppam daana ko jànkuwanteel, coono yi nga xam ni ñi mu àndaloon ca dibi ba ñoom it daanañ ko jànkuwanteel ci lan, ci kaddu du fi amee, maanaam diine du fi amee, diine lislaam du fi amee. Wala yonent bi dékku ko ci loolu ñu nekkoon ba egsi ci yéen saxaba yi dund makkatel mukarrama, dund bu metti ba mujjanteel bi, mu mel ni sax dund ci màkka gënalatu leen. Ndax li ñu ñam ci diine lislaam mënatuñ ko bàyyi dem ci beneen diine bi ñu nekkoon te baaxul, ndax gis nañu njub, gis nañu leer. Waaye tamit ci wàllu dund bakkan jàmm la bëgg, mënuñu am jàmm ci màkk, mënatuñu am jàmm ci seen wàllu social, waaye tamit mënuñoo am péex yaatu ba mën a jaamu seen borom nuñ ko bëggee. Ñu yëg ni nag dund bakkan dund lislaam a ko gën. Ñu ñëw ci Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat mbir yu ni mel, ngir yonent bi utal leen ay pexe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wàccee aaye ci suratu Zumar, boo demee aaye baa nga fa. Yàlla daal di wax yonent bi ne ko nag da ngeen xam ne wa ardullahi waasi'a, suufu yàlla wa yaatu na, man ngeen a seet fu ngeen jaar ba mën a am jàmm, mën a dundal seen diine. Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daa di xalaat ban réew la war a dem, kooku waxoon nañ leen ko, fan la saxaaba yi war a dem. Mu daa di xalaat ni Éthiopie fii ci Afrique, ñu di ko tuddee Habasha, dëkk boobu kat wala réew mooma kat buur ba nga xam ni moom la fa yàlla teg nekk na malikun aadil, koo xam ni la yuslamu ahaduna andahu, buur bu maandu la deesul noggatu kenn ci barabam. Yonent bi ne saxaba yi kon jéem leen fa aw ba nga xamante ni jàmm am na, ba ngeen mën a dund ci màkk ngeen dellu si waat. Ndeysaan ci la saxaba yi commencé nag, waaye mu ne leen da ngeen di làqutu tàmbale di dem par ñaari nit, par ñetti nit, par ñeenti nit, waaye dañuy bàyyi ba xaaju guddi ñu jóg dem. Moo tax gis nga sunu maam Cheikh Hadj Malick di ko wax ci xilaasam ba man ta wajjahu lin najashil bahara qad rakibu ba an waya rajulan fi arbahi ronomi.
sha hajma li ni tawajjuhu jublu nañ le najasi jëm ci najasi qad rakibul bahr way ci gej gelen jari ba an wa ya rajul ñi ngi nek fukki goor ak ñaar ak ñent jigen gaday bu ñëk ba lool la mbokk mi bul faté ne gaday bu ñëk bi waxon na la ko ci émission bi ñu genn waye dama la koy faté li doga ñew yott ak yow ci gaday ñaar tofu ci ecc sañ man ne yoon bu ñëk ba fukki goor lañ woon ak ñaar ak ñent jigen tabarakallah ñent jigen ña sayyidatuna ruqiyya bintu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wasallam cela bokone di soxna Ousmane ibn Affan ñu andone ci gaday bobu ñom tam bokone ci yenente bi waxone ni Ousmane ak Ruqayyah kat ñoy ñi ahlu bayt ñi jëk gaday gannaaw sidina Ibrahim ak Lot bayyi sen rew dem ci benen rew ngir doxal sen diine way ñu nekk fofa nekk fa wa Makka daadi yebal fofu ay nit yebal fo Omar ibn Omar ibn al-As ak kunnan Bujair te yenente mujj ko tudde ko Abdullah ibn Abi Rabi'ata bi mu duggé ci l'islam dañ ñon sako ci fofa moy ki nga xamné moy Najashi di buru Ethiopie ne dello ci julit ñoña jëlé len fofa dello len Makk tabarakallah bi nga xamantene ñew nañu dox lola waye tabarakallah mbir ba mujjul soti dana ci ñew ak yow ci tabarakallah deuxième gaday bi waye julit ña nek fa Cheikh Hadji Malik ni mu ngi tolok bob yenente bi yalla yoni nako bam mat juromi at mbok mi setan di ma deglu dama la bëgg wax ni la yenente bi sallallahu alaihi wasallam ciono wote mok sahaba yi mu andalon mu ngi tambale ci atum ñentel ma ndax ci sunu waxtani jek xamal na la ni Cheikh Hadji Malik wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa kana da'watuhu sirran 3 sinin yonent bi wote ni ñetti at yo xamanteni birelul wote bi ci kaw du dul rek ay quelques nit daan dem ci ñom ñi mu am yaakar ci ñom daan dem ci ñom wax leen ko ñu daal di ko wuyisi muy laqutu ak ñom ci darul arqam ibn abil arqam ben keur gu nekk sa gannaaw makka gannaaw bu mu joge ci lool nak ñetti at yoy ci digante bobu Umar ibn Khattab daal di dugg ci l'islam ak Hamzata ponkali commencé dugu ci l'islam yalla daldi ne yonent bi nak fasda bima tu'mar wa aridan al mushrikin yalla ne li nga xamne mom lañ la digal pour nga wote ko waxal ci kaw ci la yonent bi daldi commencé nak di waxal nit ni yef yi commencé di yokku kon ca ñentelu atba la yef yi commencé yokku ba tay noni commencé jog ñom tamit di def muarada mbir mom di ko gar ngir mu baña soti tabarakallah yonent bi son motax ci gaday bi ma lay wax ni mu ngi am ci juromelu atma ci bi yalla yone yonenti bi bam am juromi at ye fi gëna metti ci la leen digal ñu dem Ethiopie waye nak tok nañ fa loolu mu ngi nekkon ci wëru Rajab tok nañ fa Rajab tok fa Sha'ban tok fa Ramadan manam def nañ fa Rajab def fa Sha'ban def fa Ramadan def nañ fa ñetti wër ba ci ñentelu wër ba di wëru korité ba ñom ñu dégg ni ña nga xamni ci yenn xisse yi ñu ne degg nañu yenente bi sallallahu alayhi wasallam di jang suratu najmi ci wetu kaaba ga be ex ci fasju jullillahi wa abudu neena yefari daadi yenente bi sujud yefari manatu ñom mom seen bop ndax neexayu alquran bi ak leer bi nek fofu mu japp len ñu daadi sujud and ak yenente bi sallallahu alayhi wasallam waye neenañu loolu la sahaba yi gadda yon dem ethiopie degg ba tax ñu na kon jamm amna makka ñu dañ lay delu wat makka a shaaj malik ni lakinnaha qissatun akhyaruna ta'nu fiha kaza ta'nu fi rawina min umam shaaj man ni qissa bi ne yonente bi doon jang suratu najmi ba exi ci fasjudu lillahi wa abudu musujud yeferi makki sujud and ak mom lola tax sahaba yi gadda yon ethiopie delu ci am haaj malik neena lolu kessa bobu ñu bari wëreluñu ko ak ñuko solo tamit ci ay nit seenu l'islam wëreluñ ko kon nek na xissa bo xamni wëru waye li nga xamni mo wër dal moy dañu wax ni ñom degg nañ ni Umar ibn Khattab ak Hamzat ibn Abdul Muttalib duggu nañ ci diine l'islam ñu ne kon ñaari jambar yoyu kat bu no duggé ci diine l'islam kon jamm daat na am makka ko ñonent bi amna ndëgeer lay
na ñaari nit lañ ñoo xamné kenn yabu len waxon na la ko bima le wax Islam Omar ibn Khattab loolu mo len dilosi waye biñu ñëwé ba jégué fi nga xamanteni moy Makkatul Mukarram chay quelques kilomètres ñu yek ni loolu ñu fokk amul jam amagul Makk ñenn ñi daldi depp duggu ñu Makk ñenn ñi daldi duggu ci ngir gëna leer lu mbir mi fa ndeke yef yi dafa gëna metti yef yi gëna metti ñu ne kon dañuy jog delu waat bañuy delu waat nak limba gëna bari waxna la ni gaday bu ñëk bi fukki nit fukki goor lañu ak ñaar ak ñent jigen waye nak wasaniyan hajaru gaday nañu ñaar yoon aidan wa niswatuhum hayyun rijaluhum fi iddatil jaman shahaj malik ni ci gaday ñaaral bi neena la jigen ñi ñent lañu won ci gaday bu jekk waye bu ñaaral bi jigen ñi mat nañu fukki jigen ak juroom ñet goor ñe nekkon fuk ak ñaar ci bu jekk ba legi bu ñaaral bi goor ñu nekk nañu juroom ñet fukki goor ak ñet ci gaday ñaaral bi ñu dem Éthiopie kon yef ye gëna yok ndax coono bi dafa gëna yok ci mak tabarakallah ñu gaday delu wat togi fa waaw nga gis ni cheikh abdul aziz sen gaday bo man nga ci jangé lu bari lan mo len taxone di dem cheikh haj malik ni talib bi salami dañ doon outil jam gis na kon nit fep fu meuna nek ak lu meun di wut fofa mo xam da fay wut lu mu jagalé aduna wala mu di fa wut lu mo jagalé diiné faw rek bala meuna def dara jam day am fofu kon yow mbok mi nga xam ya mi setan té nek ci réew mo xamné xeyna dekk lo fofu pour nga nek fa faw jam am pour nga am fa jam nga man fa tok man fa défar sa aduna wala nga défar sa diiné kon ñom li taxone ñu jige Makk ñakkun fa am jam ba meuna dundal sen diini mo len taxone joge Makk dem fi nga xamne modi Éthiopie may dugg ci Afrique tabarakallah kon loolu am solo la waye Abdul Aziz ma dila wax ni la gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam daj na lu nek ci mama bi ma lay wax ni yefi metti sahaba yefiri gis ne wa quraysh gis ne yonent bi amna ñaari ponkal yo ñew ci mom muy Hamzat ibn Abdul Muttalib ak Umar ibn Khattab yefi gindi metti nak ci julit ni ñu wa lital buñ ci taxawul jéxal ko ben yoon dana metti lol waxon na la tamit buñu démé ci kanam Najashi namu défé sahaba yi namu len tiyé ak namu diglo wa Makk ñu dajalé alal budul jéx yëmb ko ci Najashi ngir mu dello ci wa Makk yoy wayé Najashi dene lol duma ko def ndax ñi buñu xolé rew yépp bayyi ñepp ñew wëru ci man ah duma xey xey rek ndax seen wax ak seeni tuuma ma daal di leen dakk duma ko def way dana leen tegg xam nga ci la leen wo ñu ñew taxaw ci kanamam mu laaj leen lu leen taxa ñew ñu wax leen ñu la mu laaj leen seen yonenti waaw diina ji mu wété na mu tedde nu wax koko fi biir wax bi rek ñoo ñu nga xamni ñoy wa Makk ñi ñu yebalon daal ni Najashi waxuma la loolu waye wax nañu ci sey yonenti bi lo xamni li boko deggontu la neex ci la Najashi daal di wax Jaafaru Sadiq na Jaafar waxna la ni doomu Abu Talib la doom bayu Sayyidina Muhammad la sallallahu alayhi wasallam ci la laaje Jaafar nako waaw seen yonenti bi lan la wax ci sunu yonenti Isa ci la ko jangal loolu ma la jangalon ci suñu émission balé wess tabarakallah ci suratu Maryam Najashi deglu ko laaj ñi nga xamne ño yor téré bi nga xamne moy Injil dina wax deug yalla ni mako waxe de non la dikke ci Injil ci la Isa ci la Najashi ne la nakko nak dem leen ngeen dox ci dëkk bi lu leen neex ngeen def ko bi dundal seen diiné topoto seen bop tabarakallah yow mbokk Sénégalais bi fofu gis nga Abdul Aziz Makk ñi wax nañ ci histoire xam nga am nañu wax naan l'islam mu ngi duggé ci Sénégal jaaré ko ci Marocain yi nga xamné Marocain yi doon ñëw fi di def ci commerce dédé way Makk ñi gëstu wax nañu né dédé jamono bi sahabi nekké Éthiopie Makk ñi daana ñu joggé fi di jaay ay xorom di jaay lu nekk yi nga xamantene amna fi té amul boru Soudan fa lañ doon dajé ak yi nga xamantene moy ñoñu moy sahaba yoy lé dé Makk ñu bari ci diiné ci l'islam fi ci Sénégal dëkk côté Walo fofu lañu doon dajé ak sahaba yi ñomit ñu ñëw di jëndis ay marchandise fofu ndax dañu yagg Éthiopie la nekk nañ Éthiopie
dir bu yag ba yonenti bi gadaye makk dem madinatul munawwar ñu doga am ñom ñu jaare nona dem fekk sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam madina bu ñew ci gadaye madina inshallah dañ ci ñew kon mak ñooñu magu senegal yoy fofu lañu jëlé won diina ci fofu ci soudan dajé julit ñi nga xamni ño gadaye nek etiop kon di jamono yonenti bi sallallahu alayhi wasallam di wote ci makk bo magi senegal am ñu japp diini bëgg ak gis sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam lool way mu jafé len ak tamit ma mayale ko yow mi nga xamanteni ya may deglu ci walu histoire senegal koku gëstu nañ ko bi jot ko ci magni fa tabarakallah ñu xam lool kon ñu xamne senegal yag na ak sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ci walu diini way nak bi mbirum gaday bobu amé nak ah ya fi gënd metti ci julit ñi metti lool ba amul kemp gis nga cheikh hadji malik ni bi yeuf yi metté ci ñom ñom yéfer yi yonent bi bayiwul di gën di taral parce que mom yalla moko non sam def nañ ko lu nekk ñew na di sujud ci kaaba gi di jaam boromam sujud fa ndax daan def ay ñaari rakanda boba julli bi nga xamni moy julli farata waccagul ndax julli farata mu ngi wacc bi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mi rañan ci lako yalla jox julli te moma bi boba yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañal nagul legi nak dana def ay ñaar raka ci kaaba gi ak ci barab yi muy faral daan nek difa jaamo borom mu ñew ci kaaba gi julli ñaar raka ak sujud ku ñaan akbatum nabi muayit ken la ci yefer yi mo ñew joggi sayyidina muhammad ci los bay bu mu sujud ak mu joggi ku ci los wa quraysh yeb de retam lool mu metti lool doomu abu jalin di otayba te kena yenente bi sallallahu alayhi wasallam otayba mom la la waxon ni mo dencion ummu kalsum di doomu abu lahabin mo dencion ummu kalsum doomu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam te boba yalla waccel gul aya bi nga xamni mo haramal khitsay yefal akub julli bu fokk sayyidina muhammad mu tok mu dal di jël batu mbubam dal di ko xoj ko be yonenti bi sallallahu alayhi wasallam but ay beutam ndax cionay xoj bi yonenti bi ñaanal ko sallallahu alayhi wasallam ne ko yalla nga xir kenn ci sa xaji ci kaw xale bi nga xamne moy otaybatu nabi lahab otayba momu bi yonenti bi ñaani lolu otayba and nak wa quraysh dem ci marché sham ñu jaay ba tabarakallah guddi ñu commencé defal senu fanan mu jek jek rek ñu deg ben gaynde gu xaju di wër mbolam otayba daal di wax ni gaynde gi de man rek la soxla ndax muhammad momako ñaanalon te xamna ne man rek la soxla ngeen ci jappul dana ma yob ñu daal di jël otayba def ko ci sen biir wër ko mu tedd waye gayna ga boof rek baye bi ñepp nelaw mu daldi ñew jël otay ba yobbu ko ci all bi lekku ko mom gaynde ko lek jaare ci ñaanu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam waye yefer yi baawunde yo mbokk yi may setan yefer yi baawun sayyidina muhammad batay ci choono yi sahaj man jaa'u ila ammihi jiman li yakhdhulahu ñew nañu ci bayam abo talib mi nga xamni moko yar topoto ko bam exi fofu nako waw ñun de dañoo bëggoon abu talib nga jël muhammad mi téra ko li nga xamantene mom lay def xassna suñu yalla yi xassuñu xassuñuy bay ak suñu mam aybar suñu diine waxñu lu nekk té loolu ñun mënatuñ ko muñ dañu bëgg nak moy nga téra ko mu bay li nga xamantene mom lay def ndax kat mbir mu bu yagge du sorti té mbokk nga ci dëkk ji Abu Talib da di wax ak Sayyidina Muhammad wax bu oyef ay Sayyidina Muhammad kontiné ci lool yi fi gëna metti yenente bi gën di len fekk sallallahu alayhi wasallam ci seeni penc di wax ak ñom ñu delu wat ci Abu Talib ne ko yi fi yaangi bëgg ëpp ndax kat Muhammad mi limu nekké kat ñun mënatuñ ko muñ kon nak téré ko ndax yow ku am daraja nga ci ñun ku ñu bayyi xel ci ñun kon téré ko mbir mi nga xamanteni mom la nekk Abu Talib melen dana ci wax Abu Talib wax Sayyidina Muhammad de duma ko bayyi ñettel yoon ba dañu indi ben xalé bu rafet xalé buñu bayyi xel ci bir Quraysh dadi ko garal Abu Talib ne ko luñu bëggoon moy comme da nga bëgg doom jo yor nga yor suñu xalé bi ñu jox lako mu nekk sa doom nekk sa lepp lo bëgg ci mom mu la koy defal te nga jox ñu Muhammad ñu ray ko ndax dekk bi am jam Abu Talib ne len li ngeen wax kat dem wuti ne nu gëlem xam nga ku ne xam na ne Seigne Abdul Aziz gëlem du nen da fay jur waye pour Abu Talib xamal len ne len li ngeen may proposer duma ko nang mu ne len
li ngeen ma proposé day jël seen doom di ko dundal bàyyi leen ak suma doom ngeen rey ko, loolu nga dem uti nenu gëlëm bu am ko mooy gën a yomb lool. Kon won leen ne leen loolu du am. Ci la Seydna Abu Talib daal di woo Seydna Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag ah doom mbir mi yegg na foo xam ne mu ngi bëgg a ëppi loxo. Ci nag bëgg ma wax di yàlla bëgg naa la torop, da sa maam Abdul Muttalib daf la bëggoon dénk ma la, bàyyi sa bàyyi yëpp ñëw dénk ma la, du ma def lu dul taxaw ci say mbir. Waaye mbir mii nag mu ngi bëgg a ëppi loxo, ma bëggoon nga yem ci sa bopp te bàyyi leen ba ca kanam ba xam. Seydna Mohammed sallallahu alayhi wa sallam daal di yaa am la wadaw samsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hada al amra lan atruka wa amuta dunahu. Mu ne yow bàyyi mbir mii ñu wax ne naa ko bàyyi, wallahi bu ñu jëloon jant bi ak tàngaayam ak diisaayam teg ci sama loxo ndeyjoor, lii nga xam ne mooy weer wi ak diisaayam ak tàngaayam teg sama loxo càmmañ ngir ma bàyyi mbir mii, du ma ko bàyyi mukk xanaa ma dee rek. Abu Talib ne comme daal di jooy ndeysaan. Seydna Mohammed sallallahu alayhi wa sallam Abdul Aziz daal di jooy. Abu Talib yërëm ko, kon nag doom defal loo bëgg a def, waxal looy bëgg a wax, danaa ko ànd ak yow ba mu jeex. Yaa Abu Talib daal di ne gis naa ne yow diine ji ngay woote diine ju baax la, ndax Serigne Abdul Aziz waxoon naa la ni maanaam gis nga diine l'islam dafa ñëw ngir defal jikko, te booba ñoom seen jikko yu ñaaw yi sonal na leen torop, ndax di lekk medd koo man nangu alalam lekk ko, jigéen joo gis mu baax ci yow nga jëfandiku te doo ko jaar ci yoon, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nu ngi ko doon def ci ay jëf yu baax yi ma. Yonente bi salaa sallam ñëw li mu indi la mu njëkk a woote mooy ñu bàyyi loolu, bàyyi jikko yu ñaaw yooyu ba la ñoo jaamu yàlla ji benn yàlla, nañu bàyyi jikko yu ñaaw yi ba pare. Ci la Abu Talib gis ne doomam ji diine ji mu indi kat diine gënu ko. Moo tax walaqad alimtu bi ann diina muhammadin min xayri adyaani albariyati diinan. Abu Talib wax ni yéen waa Quraysh gis naa ni sama doom ji diine ji mu indi benn diine gënu ko. Waaye nag bu du koo nag ma ragal ñu ne bàyyi ba topp na doom ji, ñu xas ma ci. Kon ñépp dañ ma fekk ma gëm Seydina Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Kon tabaarakallahu ba tey rek fii lañu taxawandi ak yéen ci suñu épisode bu njëkk tabaarakallahu. Ba ci kanam danañu ñëwaat nag jéem a mottali ak yéen li nga xamante ne mooy épisode bu ñaareel bi ci tabaarakallahu ci bés bi tey. Kon wassalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.